alhamdulillahi rabbil alamin xanaa di santaat sunu directeur campagne rek Seydi Macky Sall di ko ñaanal sunu borom sàmm ko aar ko waa Diomaye président lu ngeen sant Seydi Macky Sall rek doyut ndax wax dëgg yàlla defal nañu campagne boo xam ne defe naa bu campagne yi ubbi woon sax mën nanoo toog sunuy kër Diomaye jërul muy def campagne te campagne bu am solo la bu riche xam naa mbirum suñu borom dëgg la xam ngeen ne détenu yi nga xam ne jàppoon nañ leen tuumaaloon leen tuuma yoo xam ne Saddam Hussein sax attanu ko yooya xëy nañ ba leen ne leen ndeke yooya ay tuuma la woon rek li ci doy war nag tama jàpp ne campagne la bu am solo te rafet lool mooy ku mu ca ñooñee ñañ tëjoon boo demee ca gox ba nga fekk baax dañ lay teeru ni ñuy teeroo buur di wane ne ñun ñëpp yow lañ àndal loola nag di junju wa kullu ma aradtahu min kan faal nga xam ne kon waa gox ba lañ naan yow daal loo bëgg rek waxal loo bëgg rek waxal bu ko defee ñu daal di defee noona campagne boobu nag wax dëgg yàlla Seydi Macky Sall moo ko def sunu borom daa aaye tooñ bañ tooñ lool ba tax du farak koy tooñ mukk jaay giñ leen jaay doole nag ba teggi leen moo tax mboolem ñi am xol yu woyof dañu am ñeewant ca loola nga xam ne ñu bari loolaa tax ñu bëgg leen jàpp leen te loolu lépp nag ka leen ko tegoon mooy président bi Macky Sall wax dëgg yàlla fëgg nam xelam ba mu jógee ca loola ndax xam na ne caaxaan dong la woon ak jaay doole loola yëpp nag damaa jort ne bokk na ci ñi ko ca gën a sëmbartël te saxal ko ca muy ñeent ñi may lim Jambal Jaañ jàppe boppam ab journaliste te lum la wax suba ba ngoon du dëgg boppam doo nga tax ak poosam Yirim Seck jàppe boppam journaliste intellectuel wa huwa kadhalik maanaam lum la wax suba ba ngoon du dëgg boppam doo nga tax Tafa Jaxate mi nga xam ne gisuma kum yamal ci ñàkki teggin ginnaaw moo saaga woon yonent bi nag dañ ne ko yow ku la neex man ko yow amul ko ragal a saaga toogal fii population Sénégal ku ci tudd Macky Sall ne ko yow li nga def du yoon daggal ko saaga mbaa nga wax ko doo xam ne boo ko doo tegal ko saaga mu jël saaga wa saa jaxat loolu lay def bu ñu wax ak population Sénégal dañuy mel ne kuy wax ak seeni doom ci ñàkk teggin ci arrogance bi ci des mooy El Hadj Diouf maître El Hadj Diouf avocat la boo xam ne fa lillahi alhamdu wa shukru day mel ne xale bu ndaw foo ko fekk day mel ne théâtre kat buy wax ak sénégalais yi ñii ñeent ñëpp ku mu ci doon saa buy wax ak sénégalais yi da ngay yëg ni population Sénégal ay xar lañ leen jàppee respecté wuñ leen ànd gi ñu ànd ak Macky Sall ànd gi ñu ànd fa xaalis ba nekkee fa doole ja nekk tax na ci bépp jamono saaga sénégalais yeeg di leen wan ne du ngeen ñen nag seenu bëgg du dara ñii nag damaa jortu ne lu Macky Sall dugg bokk nañ ci ñi ko ci dugal yàlla xam na ne su ma doon Macky Sall bala maa bàyyi ñu tàbbi ci kaso bi parce que du ma yorum réew dama dem ba ci mujj ga ma war a joxe ay lenge ci nañ ma ko joxe woon ci anam gu rafet am ñu nekk sama noppi naan bu ko def bi zalikal waxtu ci jamono jooju Amérique France Europe Iran Makkatal Mukarram foo dem ci adduna bi rajo yaak télévision yi ñi nga naan Macky Sall lii mu def fu mu ko teg néewuñ Maître El Hadj Diouf de néewuñ Yirim Seck néewuñ ma Jambal Jaañ néewuñ Tafa Jaxate kon lan moo tax man ma war a mën a taxaw di déglu seeni wax ñoom ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi di ma waxal ma bëgg a sukkandiku ci loolu ba tax ma bëgg a def loo xam ne du sama da yàq sama way sa rakk ji di Aliou Sall sàppo maam subbi naa ko sàppo parce que def na acte grandeur ci jamono jum ko laaje ndax li kulli makaanin maqaal gis nga wax ci jamono ju ne dafa am heure bu ñu ko war a waxee ba yëfi ne càpp rek mu génne leetaram xaw ma déggu ngeen ci xaw ma dégguwu leen ci lu mën a xew acte bu rafet la ne président sama xalaat de mooy report élection bu la ko dara jaral ndax ku la ko mën di waxit boppam lay waxal
waaye waxalu la te man loolu damaa gis ne moom day pure vérité sëñ bi télévision yi rajo yi presse internationale bi Macky Sall rek la ñuy wax Sénégal Macky Sall parce que moom dañoo génn góor dafa wax ne àdduna football la ku yor bal bi doo mucc ku yor bal bi yow la ñuy def Macky Sall yaa yor bal bi El Hadj Diouf yoru ko Tafa Jaxate ñii nga xam ne seen bopp donga leen yor yoruñ ko ba ci fee yi mujj yi nga mujj def di libérer détenus yi nga xam ne bien que tuumaaloon nañ leen mu ñaawoon lool tuuma yoo xam ne damay wax ne Saddam Hussein sax attanu ko Ousmane Sonko li procureur gars yooyu waxoon ci moom kii naan Ousmane Sonko nangam ñuy lim di lim ba ma ne lii moom boo demoon ci réew yi gën a ñàng ci wàllu guerre jël ña fa gën a ñàng indi leen léegi ñu jox Ousmane Sonko boo ko tegee seen kaw ñu góor ci ay tuuma yooyu yëpp xëy na France te nag bu jàmm taxawee ñu di ko wut buñ fàttaliku waaye acte yi ngay def Macky Sall acte yu rafet la léegi nag képp ku taxaw naan la li ngay def tigu ko fenn mbaa di mu di ko ñaawlu xamal ne sam noonu la te bëggalul la sa jàmm kooku moo mënee ci moom dara bay boo nga teel ko def boo ko mënee ñaf ci kaso bi doo ko dem bàyyi ko fi parce que ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne jàmmi Sénégal yitteelu leen ñoom seen bopp dong leen ñor ak seen poche lii nag moom maa la koy maa ko wax teg ko ci sa loxo yi ndax nag Macky Sall suma sañoon moo wàcc am jàmm dem ci gox bu ko neex ci Sénégal féete fa di dund ni ko Sénégal yëpp yi dundee lu mën a nekk la ndax mbiri nag yàlla suñu borom jom moom noonu la def yàlla nit ki dana dund ci àdduna di dundub safaan ba dem ba faatu dese ko mu def lu ko tàbbal àjjana ginnaaw yàllaa ko mën nag ah moom mooy waahidul qahar moom mooy kenn ki nga xam ne moo yilif fi ñëpp di doxal ci ñoom nu ko sopp moom ginnaaw nit ki rek dana dund bay faatu te du maanaam mën naa mës a jëf lu ko yàlla di gërëmee dem ba ca mujj ga mu def benn acte rek yàlla tabal ko ci àjjana imagine nga yorom réew nit ñëpp mer la nga dem ba war a joxe réew mi def acte boo xam ne mën naa fàttaloo ñu bëree bëri sa jëf yu ñaaw ya nga jëfoon maanaam loolu damaa gisee Macky Sall xëy na ci tànk yooyu la ne waaye daa am seytaan yoo xam ne toujours ñu ngi ci ay noppam mooy ñooñu ma lim léegi ngir di ko moytuloo ñii nag Macky Sall man jàpp naa ne say noonu lañ organiser ay élection ñi war a bokk nga taxawu ko normal ku gagné réew mi tege ci loxoom nga def passation de service dégg nga bu am solo Sénégal njukkal la ndax def nga ci réew mi bari na loo yàq waaye bari na loo fi defar loolu nag moom suñu borom a ko bindee doomu aadama ko defar ku ne da nga yàq doomu aadama ci moom moo matut waaye nag bu dara tax nga yàq ko ci mujj gi bu la dara dugal ci yeneen xiili xaala lu dul rek organiser élection yu gaaw ci weeru mars bi nit ñi def ko Sénégal dugg ci beneen débat yàgg na ci politique bi lool am Sonko indi Macky jaajëf alhamdulillahi rabbil alamin